waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer bi ak juróom ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ci waxtaan wi weesu ñoo ngi tolloon ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam bi mu demee ngir war a taseeg boromam ci rendez-vous boobee mu ko joxoon nga xam ne dafa waroon a am ñeent fukki fan yoo xam ne da ciy jaamu borom bi door a taseeg borom bi bi mu taseeg borom bi nag borom bi xabaar ko ne ko saw nit day fitnaal naa leen sa gannaaw am na fa waajoo xam ne Saamiri la tudd sànk na leen wa laqad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum Saamiri mu ne fa rajaa Muusa ila qawmihi ghadbaana asifa nee na Muusa daal di gaaw dellu daal di nekk koo xam ne ku mer la ku tar aw naqar daal di yedd aw nitam ba mu àggee qaala bi sama xalaftumuni min baadi li ngeen ni wóotal sama gannaaw a ñaaw waaye naqaram woowu mu àndal sax tax na ba alluwa yiñ ko joxoon muy téere yiñ ko joxoon muy tawraat xane borom bi moo ko jox Muusa dafa jël téere yi daal di koy sànni ndax naqar bu tar dana ko jëlaat nag après moo tax mu ne wa alqal alwaax mu sànni ko wa axada bi ra'si axiihi yajurruhu ilay mu daal di jàpp ci boppu mbokkam mi muy Haarun tàmbali koo diri ndax dafa jàpp ne Haarun daa deful lam ko digaloon xam nga da koo digaloon ne ko nang ma fi wóotu wa aslih wala tattabi' sabil al mufsidin na nga defar te bul topp yoonu ñuy yàq ñëw na fekk fi ak yàqute mu jàpp ne Haarun daa deful liñ ko war a li mu waroon a def mu jàpp bopp bi di ko diri wa axada bi ra'si axiihi yajurruhu ilay qaala ibna umma inna alqawma stad'afuni wa kaadu yaqtulunani fala tusmit bi al a'da wala taj'alni ma al qawmi zalimin mu ne ko yow sama doomi ndey ndax moo ko Haarun ñoo bokk ndey ak baay
nit ñi day mooy suñu gaay yi dañ maa néewal doole xaw tuuti sax ñu ray ma wa kaadu yaqtuluuna nii kon nag boo ñëwee man ànd ak effort bi ma def yépp te bokk na ci effort bi mu doon def loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko nettali ne wa laqad qaala lahum haarunu min qablu yaa qawm innama futintum bi wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri ñeene leen borom bay nettali de di seede ne Haarun day def na effort ndax nee na leen woon yéen sama nit ñi lii de luñ leen fitnaale rek la waaye seen borom mooy yàlla waaye du aw nag de kon nag topp leen ma topp sama ndigal qaalu lan nabraha alayhi aakifiina hatta yarja ilayna Musa ñun daal duñ dañ mukk di ci sax di ko jaamu bate Musa delsi kon jéemoon na def effort moo tax mu ne ko bul fexe nag ba samay noon di ma ndokk mooy ànduma woon ak ñoom ñu may xeex naroon maa sax rey nga ñëw nag di ma bëgg a dóor ci seen kanam déedéet bu ko def fala tushmit bi al aada wala taj'alni ma al qawmi zalimin bul ma def ma bokk ci ñiy tooñ maa ngi ñoom bokkuñu àtte di man jéem naa ci li ma man yépp feneen fa mu ne bul jàpp ci sama sikkim wala sama bopp di ma diri la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani israil wa lam tarqub qawli man dama ragal nga ne ma yow day taqale nga waa banu israil bañ doon ay kuréel ba pare la ma la digaloon sax nag defoo ko far foofa daf ko wax ne ko ma mana'aka iz ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asayta amri lu tee ba nga leen gisee ñuy réer nekk topp ak sànkote nga bañ nga dem topp si ma yow wàcc leen fi xanaa da nga mooy sama ndigal mu tontu ko loola kon Haarun wax dëgg yàlla yéewul fii ñu di ko def dara ndax moom def na effort am yépp waaye ñel nag ñoo lànk dëgër bopp dem topp saamir yi dem ba mu dugal leen ci bokkaale yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ndaka mu xam ne Haarun lii def na lim mënoon a def yépp ba naroon ko ci rey sax qaala rabbi ighfir lii wa li axi wa adxilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin mu daal di ñaan yàlla ne ko yow borom bi de jéggal ma jéggal sama mbokk mi muy Haarun te nga dugal ñu ci sa yërmande yow de yaay ki gën a yërëmee képp koo xam ne am na yërmande képp ku yërëmee rek yaa ko gën a ëppale mu ne nag inna alladina ittaxadu al ijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wa dillatun fi l xayaati dunia nee na nag ñi nga xam ne ñoo jàpp yëkk woowee doon ko jaamu suñ borom bi tabaraka wa taala dana leen mere ak merom suñ borom bi dana leen dab ak ko toroxtaange koo xam ne da leen di takkoog ñoom ci àdduna ak alaxira wa kadalika najzi muftari noonu la ñuy faye ñi nga xam ne ñooy duural borom bi tabaraka wa taala waaye nag walladina amilu sayiat ñi nga xam ne ñoom dañoo jëf yu bon mooy ñi ci doon jaamu xërëm wa waaye daal di tuub walladina amilu sayiat summa taabu min baadiha ñu daal di tuub nag ginnaaw biñ defee la bon la ba pare inna rabbaka min baadiha la ghafurun rahim sa borom day ginnaaw bi nit ki defee lu bon ba pare moom kuy jéggale la kuy yërëme la léegi nag bi loolu amee ñay tuub daal di tuub yonent yàlla Musa daal di jël yëkk woowee nga xam ne ñoom lañ doon jaamu mu daal di koy lakk kookee nga xam ne moo fa andi woon xërëm wa muy saamir yi mu ne ko demal jógal fii waaye yow bu la kenn laal yow it bu laal kenn maanaam da ngay doon koo xam ne ku nit ñëpp gàddaay ngay doon moo tax mu ne ko wa inna laka fil xayaati an taqula laa misaas mooy demal waaye del wax kenn duma laal ma ne duma laal kenn nga xam ne nit ñi dañ koy gàddaay ñu ber ko wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu am nga beneen rendez-vous boo xam ne du wute yàgg-yàgg da nga ci àgg muy sa bàmmeel ñu mbugal la daa ne ko nag wanzur ila ilahika alladi zalta alayhi aakifan lanuharriqannahu
summa lanansifannahu fil yammi nasfan xoolal lii ngay doon jaamu nga xam ne ci nga doon sax di ko jaamu dañ koy lakk daal di koy jëri ci kaw géej gi innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma mu ne sa borom day seen borom ki ngeen war a jaamu mooy ki nga xam ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul moom te moom mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam ci lépp ba loolu jeexee nag Muusa daal di tànn luy tolloog juróom-ñaar fukki nit ci xeetam woowu pour ñu dem ànd ak moom ca montagne ba muy jabalu Tuur fa nga xam ne fa lay déyanteeg borom bi xam ne borom bi bu bëgg a wax ak moom foofa la koy woo wanaa day naax min jaani bi Tuur ak yeneen nit yim doon wax ak moom yëpp foofu la koy wooyee mu dem fa taseeg moom pour wax ak moom Muusa tànn juróom-ñaar ci ñoom pour ñu dem jéggulu yàlla ci bàkkaar boobu ñu def muy bàkkaaru jaamu xërëm moo tax mu ne waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina Muusa tànn ci aw nitam luy tolloog juróom-ñaar fukki nit ngir ñu taseeg borom bi tabaaraka wa taala ngir mu wax leen dak la ñuy tuube ak yu mel noonu waaye ñooña bañ àggee au lieu que ñu ittewoo la leen fa indi ñu daal di proposer Muusa am mbir ne ko lan nu'mina laka hatta nara allaha jahratan wa qaalu lan nu'mina lak hatta nara allaha jahra yow Muusa mënuñ la gëm mukk mbate nga wan ñu gis yàlla direct léegi kon ñoom loolu mooy seen li ñuy proposé Muusa mooy wan ñu yàlla nag ñu gis ko yàlla mii nga ne moom ngay waxal wan ñu ko ñu gis ko bañ ko waxee fa axadatkum sa'iqa wa antum tanzurun am ab kii boo xam ne dafa wàcc rek muy ak dënu wala ak melax wala loo xam ne daal daal leen i lakk daal leen i rey ñoom ñëpp sa'iqa moo tax da ngay dégg ñu ne as-sa'qul kahraba'i mooy lépp loo xam ne dafa am courant luy maase loo xam ne da lay mën naa am ak melax lay doon wala dënu wala lu mën di doon ci yooyu nga xam ne daal day ànd ak courant boo xam ne daf lay lakk wala boog da lay rey ñu daal di faatu ñoom ñëpp biñ faatoo Muusa daal di gaaw ñaan boromam daal ne ko atuhlikuna bima fa'ala as-sufahaa'u minna yow borom bi moo ndax dañuy alak ci li nga xam ne ñi doye di xel ci ñun ñoo ko def parce que ñii lii ñu def ak doye di xel la waaye man mii di Muusa day wala Haarun mii duñ def loolu ñun parce que borom bi xam nañ seen màggaay yenn ñaan yi duñ la ko wax yenn sàkkuteef yi duñ ko def ñun waaye ñoom ñii nga xam ne ñoom ñooy def yi seen xel matul ñooy def loolu atuhlikuna bima fa'ala as-sufahaa'u minna in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khayrul ghafirin gis nga Muusa daal di gaaw jëm ci wàllu ñaan ne ko yow suñ borom bi yow day yaay suñu péete kon nag jéggal ñu ricc yi te nga yërëm ñu yow yaay ki gën ci kuy jéggale suñ borom tabaaraka wa taala daal di leen jéggal loolu ñu def mu daal di leen dekkal moo tax mu ne summa ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun yàlla daal di leen dekkalaat ñoom ñoo ñee faatu woon ñëpp ñu daal di jógaat taxaw ñeneen ngir ngeen mën a doon ñoo xam ne ñu sant ngeen suñ borom tabaaraka wa taala daal di leen bëgg a jéggal daal di digal Muusa alayhi salaatu wassalaam daal koy wax mu wax gaaya bi ndaka la ñuy tuube buñ bëggee borom bi tabaaraka wa taala jéggal leen mu ne wa id qaala Muusa li qawmihi ya qawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittixaadikum al-ijla fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda baari'ikum fa taaba alaykum innahu huwa at-tawwaabu ar-rahim mu ne fàttalikul ba Muusa waxee aw nitam ne leen yéen de da ngeen a tooñ seen bopp ci
jël gi ngeen jëloon nag wa di ko jaamu léegi nag tuub leen jëm ci seen borom. nu ngeen di tuube mooy faqtulu anfusakum maanaam da ngeen di rey seen bopp maanaam ku ci ne day rey morom ja kon da ngeen ni xeex boo xam ne yéen ñëpp da ngeen di rayante noonu la leen seen borom di jéggale maanaam bii far force bakkan day tuur mooy yéen ñi doon jaamu xërëm yi rayante leen bu ko defee loolu mooy doon seen kafaara moo tax ñoom ñu njëkk ña seeni bàkkaar pour ñu jéggale leen ko léeg-léeg day daan am yu ñu leen ci sartal yu diis bokkoon na ci léeg-léeg nit ki bu defee bàkkaar dafa war a dagg cër bi mu koy defee wala daal ay mbugal yu diis da ko ciy fekk yooye nag suñ borom tabaraka wa taala daf ko teggil xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néew na bàkkaar boo xam ne dañ la ciy tegal mbugal ca boo ko waree tuub déedéet da ngay dem rek tuub mu daal di jeex mbugal yi aju léeg-léeg ci yenn bàkkaar yi loolu ay atte la moom la ñu tuddee xadd comme masalan ku njaaloo ñu war laa teg atte bi mooy di la dóor yar wala ñu lay kii waaye bu doon nii nekk nga foo xam ne amul atte ba wala nga bëgg a suturaal sa bopp da ngay dugg sa néeg rek nga tuub sa digganteeg sa borom daal di suturaal sa bopp doo dem mukk ci imam bi naan ko damaa def nangam bu ko defee loola day doy sëkk kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da leen a wàcceel ay mbir yu diis gis nga ñi kon biñ juumee bay jaamu xërëm borom bi pour mu nangu leen seenu tuub da cee charte ñu rayante seen biir te lu mel noonu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu mel noonu yàlla tegu leen ko mukk te moo ne bu ko neexoon mu teg leen ko ci bàkkaar yi ñuy def ni leen boo defee bàkkaar sàngam pour yàlla jéggal la da ngay dagg cir sàngam wala da ngay def nangam ci yu méttee métti te booba kat loola la muy métti moo gën a wayef nag nga faatu ca bàkkaar booba ba tasee ceeg borom bi mu la cay mbugal ndax mbugalu ba amel moo gën a métti loolu waaye ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom borom bi da leen a yërëmaay goo xam ne da leen di jéggal seeni bàkkaar bu ñu tuubee sans sax mu leen teg ay métit kon fii la ñuy yamande ko tey subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي